métiers yi présent mutuel chambre de métier artisan de Ziguinchor xana sante yalla jun ci yonte bi sallahu alayhi wasallam di sante sama ñaari wajur di remercier artisan yépp ji fi téw ndax météo na parce que tok nañu ay diru yag renouveler wuñu mutuel bi mo amone ay ñaxtu mais sante yalla buñ ko repousser bi finalement tay ñu organiser ko donc damay sante yalla di julli ci yonte bi donc amone ay galancor yu tax justement mutuel bi daanu fonctionner c'est dire wa xam nga lolu mom mënu ñak parce que mutuel bi état bi daf ko fi téfone pour artisan yi mëno ñu dimbalé ko ñu créer ko ci plusieurs régions donc ñun ñu créé ko ci plusieurs raisons régions donc ñun Ziguinchor yalla dimbalé ñu ba suñu mutuel bi retéré ñu agrément bi donc bu lolu amé dana metti trop pour ñu gérer ko parce que xaaliss mo fay dugg ku ci kat dina jëma demander pour que ñu jappalé ko ñu am dara mais alhamdullilah rabbi amé bu ñu retéré suñu agrément bi bu ci xolal lolu nak ñu il faut que ñu organiser pour que ñu artisan ñu alerter état ñu wax état artisan légui dañu bëggul pour ñu passer réew ñu parce que lepp lu am ñu né artisan yi mais bu artisan yi duñu bénéficier wu lenn ci état bi ma jappané nak mutuel bi nga xamantene moy mutuel artisan yi bëgg nañu état bi mu def ci lepp li nga xamné ñun loolu lañu mom parce que tay réew mi ñun artisan yi ñu ñoko yor suñu banquier suñu ñu xol et ensuite dañ leen ko wax ñu ngi dem ci loolu su fekké état bi ñu réglé wu luñu bëgg dañuy banquier suñu loxo fi lañ koy commencé ci gën soor luñu bëgg moy lepp luñu jox ay soi-disant ay politiciens ñu jox ñuko alal bi ñu jël diko jox ay nit soit disant ñoo recevoir la jox la ay 100 millions nañ ko jox parce que ñu ñoko yelo ñun tay ñu ñoo yoré mbir mi suñu ko joxul nañ leen won nek ñu ko dañ koy jëli ko nak duñ ko jël ci forcer dañuy bank suñu loxo ci lepp lu mu mëna doon donc dañoo bëgg mutuel bi état bi xamné ko parce que ñun dañu participer ci li fal président de la République ci référendum yi wi ou non dañ ci duggal suñu loxo ba référendum bi jall buñu xolé nek phénomène xalé duguna ci lan ñun artisan ñu ne jangale xalé métier donc dañuy joxé mo dort pour que artisan yi képp ko xamanté yaangi yor ben apprenti nga demandé ko pour mu voter ci coalition ben bokk yakkar yool lolu tay suñu participation bokk na ci ba tay yalla def tay président mu fallu tay comme président su fallu daf ñu wara recevoir ñu mu laaj ñu lan moy suñu bébé ñu wax ko mu jappalé ñu ci tay seen yeneen mbokk yi nga xam ne benn xeet la si artisan yi ñoom ñu ngi dund jafe-jafe bu tar mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey si bant yi tey soo amoon yow en tant que président donc kuréel bi nga xam ne moom lañu installé tey jii soo amoon kaddu bi nga yëkkati président pour mu yërëm justement ñi yëngatu si bant yi ban mooy doon xam nga loolu président bi mu ñëwee recevoir na association bi ñuy wax CCA bi mu recevoir CCA mu ne li ma ci man mooy bépp bant bi nekk ci frontière naa ko récupéré andi ko ngeen jël ko jaay ko seen biir ndax ngeen mën a demeer mais doyul parce que li ñu bëgg mooy association yu fi nekk na président dimbale ñu fekkee réew yi nga xam ne am na bant yu méngoo bant yu ñu fiy liggéeyee ñu créé ay conteneur yi nga xam ne ñoo fiy ñëw mu subventionné bant yi parce que bant bi nga xamante ñun casement si lañ ko doon daggee yeneen dëkkaan yi dagg nañu bant yi yóbbu ko dès que ñun suñu artisan yi fi nekk di croiser ba parce que boo xoolee tey 80% ñu dawal ay Jakarta ay menuisier lañu donc lan moo ko waral mais amuñu banta donc président su subventionné banta yi nga xam ne ñu ngi jógee bitim réew ñu ñëw fii nga xam ne suñu artisan moom lañu utiliser donc dina yombal suñu mbir dina tànne ko gaay delu tey boo xoolee tey artisan yi menuisier yi mais menuisier képp koo gis am na problème mais alhamdulilah rabbil alamin bi présenté defee benn jéego mu ne banta yi nekk ci frontière an na ko doyul dañoo bëgg mu dugal loxom ci artisan yi mu dugal loxom ci menuisier du ci menuisier rek ah artisan yu fi nekk yëpp dañoo sonn parce que même mairie et consort suñu lotisé artisan duñu gis seen wàll artisan dañoo war a gis seen wàll ci lépp luy dox loolu nag ni ñu sommee état bi noonu lañu sommee aussi collectivité locale yi noonu lañu sommee ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi yëngu ci réew mi. wante tey jii yaa ngi fi pour intérêt artisan yëpp yu Ziguinchor. waaw maa ngi pas que ñaari boor laa sax parce que maa ngi trésorier élu chambre de métier ma nekk président mutuel artisan région de Ziguinchor. donc suñu waxee région de Ziguinchor du Ziguinchor bi rek région de Ziguinchor ñëpp xam nañ ne bokk na ci région yu gën a mag ci yaatu donc tey su ma nekkee président boobu damay bëgg képp koo xamante mu ngi nekk ba Gulumbu ba jooge mu am lu ko neex ci mutuel bi parce que nag mutuel bi dafa war a dimbale artisan yi dañoo war a dem fekki artisan yi fu ñu nekk laaj leen lan mooy seen problème lan lañu xalaat ne moo mën a doxal mutuel bi ñu dugal seen loxo ñu jàppal leen ci. mais dama jàpp dama yaakaar ne AG bi bu ñu fi jógee bu ñu état bi déggee daf ñuy jox 10 milliards. parce que ay milliards lay dëgg ñuy joxe dama la ne 10 milliards laa wax buñ ko joxee suñu mutuel bi tey Ziguinchor lépp lu fi nekk dinañ ko réglé donc ñun lu ñuy xaaree état bi mooy mu dëgg lu ñuy wax moo nekk mu jël
ay milliards dugal ko ci mutuel bi mëna liggéey jox artisan yi liggéey artisan xaaral ñu dara état bi loolu loolu na man mo xamna walu wër gu yaram la ko seen wër gu yaram wër gu yaram ñu ngi koy xalat ñu ngi koy xalat ñu ngi koy xalat parce que bo xolé ñun suñu buñu done suñu campagne pour récupérer mutuel bi dañu né wër gu yaram bokku na ci donc war nañu créer ci mutuel bi war na mëna créer lu utek sax santé bi mais dañu xol né que artisan yi bo amna age bo xamna bo fa tollé sa wër gu yaram démé nonu té kenn dula jël en ça parce que amulo retraite amulo retraite bo démé ci ben banque ñu la nane jox ma ay garantie jox ma nangam lan nga garé lan ngay garantie yo nga yor sa atelier yor sa ben pouce mu ndaw ñu la laaj garantie lan nane dama jël bulletin de salaire fan ngay amé bulletin de salaire dama andi réseau commerce ñun gëmu ñu ay réseau commerce xam nga lu ñu lañu gëm ñu ñew nga jox ñu dem liggéey ñu paré déloko su jaaré na ci mutuel bi inshallah yaakaar na né que ben ala du naxassal